man def naa sax benn clavier boo xam ne nga bind Mandinka Joola séeréer pulaar xëy na dama la koy wan nii ci lu gaaw léegi nag balaa may woon ne yàlla dafa def nag wax dañ ko mënul ñun li ñu mën moom mooy wane suñu jëf tey ngeen jàpp ne dañuy juum de wala boog dañuy jéem sax laa bëgg wax balaa ñuy sori clavier bi ngeen di gis nii am na araf yu bëri yu ci nekk boo leen xoolee nii ci kaw dama ko bàyyi nii après azerty ngeen xool araf boobu xam naa ca séeréer lañ koy am yëg ca pulaar ainsi de suite mooy dina ko def tout le temps nag pour wane faisabilité kon dañuy tontu ni li ñu doon wax dañuy am problème mu caractère weesu nañ foofu tey làkk yi am na ñaar fukk ak juróom yu ñu déclaré ñaar fukk ak ñaar yoo xam ne moom lañ def nag codifié ñun juróom-benn yi mun nañ ci bind mu leer bi dafa ko clavier yeneen yi itam dañu amagul seen ay alphabet yooyu moom moo tax boo leen xoolee jukki bi jëlee si nañ ko ci téere bind ko bu say soppiwu ma ci daal fii dama doon wane rek li ñu mën a def lii bataaxal ma continuer boo leen seetloo fii am na melo bu verte li ma bëgg wax foofu mooy li ñu bind mu verte na le Word mën nga ko def Excel mën nga ko def bindin bu ñuul bi waaye Word moo ca gën donte li nga mën a def ci Word yi mën nga ko def ci Excel bu ma ci yeggee naa wan loo xam ni Excel moo ca gën léegi bu ñuy wàccaat fii carnet teewaay la mooy liste de présence léegi liste de présence boobu def naa ci benn tableau bu ndaw nga xam ne nga waxee mooy planification bon fii joxe ko ci misaal damay wax li ñu mën a def après li ci topp moom mooy xëtum topp yëngu-yëngu mooy suivi planification moom itam mën nga ko defee ci Word lu jël am na jamono boo xam ne war nañ toog yu natt loolu Word mën na la may nga def lu mel noonu boo leen seetloo lu ñuul li fi fee dama ko vertal mooy Excel moo ca gën a yelloo mais nag ab naa leen wan benn misaal ci lu jëm ci wàllu jëfandiku kees ma kon ne tuuti ba tey ci jumtukaay carnet bataaxal demal dikk moom mooy courrier arrivé départ loolu itam mun nga ko def ci Word waaye Excel moo ca gën mun nga ñëw itam lu jëm ci wàllu facture fii am na benn facture bu ma def ci Word fii boo leen seetloo dama bind bindin bi dundul mooy lan amul lu ñuy tuddee ci tubaab interactivité nga xam ne fii yow yaay bind lépp mais bu dee Excel nga am tuuti niveau mun nga ko programmer léegi moom dama leen ciy jox misaal ci lu gaaw français muy formule maanaam tey damay wax ci lu gaaw rek fii dañu am benn facture boo xam ne bii ku ñu wax am jaaykat bu mag bërëb beeg yooyu léegi lim bi mooy numéro yi mbir bi moom mooy par exemple désignation bi maanaam li nga xam ne ni moom la ñu dugal ci facture bi dayoo bi mooy lu ci nekk quantité bi boo leen gisee kg pour olof kg muy kilogramme boo leen gisee s bi loolu day tekki saabu l bi day tekki litre léegi nag fii tey bu nekkoon ñi nekkul loo xam ne nit ki day bind ak loxo maanaam dañ ko programme nga xam day lu mu ci waaye calculer ci saa si après foofu sax dinaa leen ci jox benn misaal ci wàllu carnet caisse léegi ma continuer ba léegi mun nañ def itam lu ñuy tuddee ba mu commande maanaam tey yow tey bëgg nga boobu itam Excel moo ci gën boo leen def yëpp dañ koy ci bind ba tey maa ngi ci Excel ma delluwaat ginnaaw tuuti fii xëtum denc moom mooy ren par exemple boo xam ne fii tey carnet jaay bon mooy par exemple mooy carnet yi ngeen di jaay rek kii de vente xëtum saytu jumtukaay léegi foofu feuille de gestion des stocks la du moins gestion du matériel fii carnet lépp carnet fay bor carnet caisse bii moom damay toog jox leen ci misaal maanaam tey ñi nga xam ne dañ nekk di yëngu buy jur koom muy def activité génératrice de revenu ak tableau bii ni nga gis ni masalan gis nga fii ñu bindal la bon bii sax misaal boo xam dama dugal joxe moom mooy donné 10 000 ñu ne la ànd nañu di yëngu ci defarum saabu wor de safel ak yarum ginaar ca noonu kuréelu saabu gi dugal na ci kees gi léeg-léeg nag olof yi bu may dund itam ñeneen ñi mun ma gàggante mooy junni ak ñaar téeméer foofu naa la joxee dërëm léegi boo leen xoolee ñaata la ñu amoon ñaari junni ñu jëlaat junni ak ñaar téeméeri dërëm lu ñuy am 16000 boo ko tubaab mu gën a gaaw pour élève foog naa ñoom itam jeex na ñetti junni ak ñaar téeméer léegi su ma ko dugalee loo leen seetlu ci suuf mu ne ma bésu benn fan ci mai dugal na ko fee itam fa ma doon liire ca sabat ba bés bi li ngi foofu dama ko tëggoon kuréelu war de safel bi ci bésu ñeent maanaam ci juróomeelu weer ci atum ñaari junni ak fukk ak ñeent lu am foofu dugal nañu lu mu seetu waaye juróom-ñetti téeméeri dërëm kon léegi ñi ngi am 16 bu ñu ci doon yaatay 4 lu ñu war a am muy ñeenti junni 20000 léegi ma dugal boo leen seetloo fii nag lii xëy na kii doog a jàng du ci yegg li ma bëgg a wane mooy mun nañ tàmbali ci suuf mun nañ la defal programme boo xam ci sa laaj nga xam doo ci sonnati lii toll leen ci junni
mooy am nañ xaalis muy juróom-ñetti junni ñu dolli ci ñu génne maa fii dañu dugal wala dañu génne fii dañoo génne kon lee ñu am ci kaw day wàññeeku mooy 76 millions yooyu kon fii la ñuy ñëw li génn boo leen seetloo boobu ba léegi dañu doon dugal léegi nag dañoo war a génnee junni mu indil ñu lii léegi ñam ñu ne la ba ñu demee ba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai ba tey njiitu bokk ma gox gi may leen ñeenti junni kon léegi mujjantal bi mooy dañuy am ah waaw dafa yokk kon luy duggaat non dama juum ñeenti junni kon lii mooy li nga xam ne bi moom lañu mujj am ci xaalis maanaam li ma bëgg wax fii moom mooy tey ci suba wax nañ ay wax yu am solo ñu ne ay plateforme mooy bërëb yoo xam ne yi tey buñ demoon ba liggéey lu mel nii fañ koy dugal ñit ñi mën ci jàngee wax nañ lu jëm ci wàllu contenu mooy tey bu nit ki doon jàng la muy jëfandikoo pour mën def jàng boobu xëy na ñun yàlla def na ñun nekkuñu ci wàllu projet lii nii itam dama leen ci jox misaal ay jigéen ñuy jàngal wala leen vidéo yu ndaw la ñuy def ca centre de recherche et d'essai bu nekk Pikine ministère enseignement supérieur ñoom ñoo ko gàll ñoom ñoo ko yor maam ci gàttal lii benn application bu ndaw la buñ la wan beneen bi ci topp itam li yëpp àgg ci Excel dafa am nag lu ma def ñi miin Excel dinañ ne leen est-ce que lii Excel la ndax am na lu ñu gisul moo ko ci français ba pare après moo ko ci mooy li ñuy tuddee waaw cellule yi bu ñu joxee mooy c'est la rencontre entre une ligne et une colonne kon Excel li ma def rek mooy lii laa dindi woon rek ah non non lii bokkul lii carnet banque la léegi banque bi lii dugg ak lii génn ci mujjantal bi fii li fi nekk la non lii carnet caisse la mbooloo seen yaa ngi koy amee ca facture bi ngay amee mboole seen carnet caisse maanaam xaalis boo xam ne bi tey ginnaaw lay dugg ak lay génn lan mooy la des loolu la carnet caisse di jënd fii nag nii la mel léegi tey xëy na waxtu bi bu ko mayoon dañu lay wan lii ñu nekk nii nan la ñuy def ba yeggi fële kon ñun yegg nañ ci mbirum professionnalisme mooy nit ki di def ñu tuddee gestion olof nga miin tey mun nga jëfandikoo sax da nga doon yor yëpp di ko bind ci këyit mun nga ko def ak jumtukaay yu mel nii li jal benn benn ñaareel ba xëy na fi may tënkee moom waxtu bu njëkk bi bàyyi leen ngeen bu nekkee am nga ay laaj balaa may ñëw ci ñaareel bi mooy tey pour wane film bi dafa am téere yu def ñu bëri ñu ngi doon wax lu jëm ci wàllu jumtukaay lii defuñu ko nii rek dañ ko gunge ay téere nga xam ne tey am na ñu ñuy jàngal ñooñu dañ leen di wan ñenn ci ñoom balaa sax ma leen di wan ñooñu lii application maanaam Windows bi tey nit ki bu ko bëggoon jàngal boppam ëtt bi auto formation juróom diggante njëkk door ak ëtt bi nga sël ci jëfekaay ëtt bi donc bu ëtt bi feeñee nga ñëw ba ci ñëw doo wàllu day joor naatu jumtukaay génn nga ñëw ba ci junju door da daal di bës keneen la ëtt bi ngir nga delluwaat jël door bi yoon bu neexee moom lañ ñëw ci suuf bu ñu junjee léegi lii lan laa leen di bëgg wan fii maanaam application auto formation li ñuy taxaw di wax nii def ko théorie mun nañ ko def capsule vidéo mun nañ ko defee itam application am na yu ma def après dinaa leen ko wan nga xam ne tey yow yaay nekk kuy jàngal sa bopp vocabulaire bi njal benn muy baati mun na doon lu jafe doon lu jafe ci moom léegi fi may ma ci keneen koo xam ne ki man jour boobu léegi dinaa la wax benn mbir lii ba ma koy def ñii tàgguma leen damaa jékki-jékki rek ma ne xaaral mais itam sàkku naa seen ndigal itam balaa ma koy wane itam ndax phase expérimentale la woon même coordonnateur yi créé sax ba ma ñëwee di wax ak moom xëy na même ministre sax bi nga xam moom mooy yor li yëgagu ko sax daanaka mun naa exclusivité ngeen ci am. nga bàyyi ko xel. alors defe naa kenn ku nekk gis nga li góor gi jox présenté ci Windows 8 ak Word en wolof mu ci boole sax Excel te li ci ëpp solo ak PowerPoint bi mooy bu ñu seetee li muy présenté ak activité yi nga xam ne moo tënk classe alphabétisation kon mel na ne lu jëm ci AGR yi moom def na si ay jéego yu yaatu parce que activité génératrice de revenu gestion comptable bi nga xam ne moo ci war te am nañu environnement en langue nationale boo xam ne mën nañu ko. na def beneen bi. rawatina ci wolof. ma def ko beneen góor gi après da ngay enchaîner. damay synthétiser nii rek. ci présentation bu njëkk bi solo bi mu am.
par rapport aux AGR ndax loolu dafay loo xam ne lu am solo la ci wàllu alpha tey jii environnement bi ñu présenté muy environnement en langue nationale pour ay applications yu mel ni Word yu mel ni Excel ak yu mel ni PowerPoint kon mel na ne outil numérique bi am na jéego yu takku yoo xam ne am nañ ko ci wàllu kàllaama suñu kàllaama ko kon ñu bàyyi ko mu enchaîner ci wolofal bi bu ko defee ñu boole ñaari communication yooyu def échange une trentaine de minutes avant que le directeur di wàcc pour ñu clôturer atelier bi kon bisimilah góor gi Diaw pour deuxième présentation bi ci classe wolofal bi. waaw jërëjëf sëñ boo xam ne mooy classe pilote ci wàllu wolofal bi man tey lii lu ma mébétal sama bopp la pour jéem a méngale tey li ñuy wax sànq am na ñu doon wax sëñ soo wax na ko ak ñeneen ñi beneen pratique bi foog naa am na kenn xaw kon te am na ku ko wax sànq ne dara amagul léegi nag lii nii xëy na pour des ci contexte bi def nañ ko ci français arabe yëpp li ñu bëgg a wane fii moom mooy lan ku xool ci kaw man sama kuréel la si boor sama kër mi ngi bokk formation maa ngi koy jàngalee jamono ji léegi boo leen xoolee bi su ma ñëwee ma def nii lii fantu wolofal léegi sas buñ ko waxee xaaral ma def ko nii sax ma def wolofal ba pare ma soppi ko sas benn jë dë loolu li muy tekki mooy ñàng mu njëkk bi première leçon pour jàngalekat yi fi nekk maanaam tey ñeenti araf laa bëgg jàngale b p c të ña jàng arab am na ci xam-xam lool araf bi ku koy doo gis muy lu mel ni ndax am ñetti compoñ mooy ñetti tomb moom mooy arafu p ba ca topp mooy arafi c léegi nag il faut ngeen xam ni tey chinois beeg joolaa beeg képp ku bi naa ci wane après benn application sax nii lañ koy bindee léegi boo duggee ci biir man tey procédure bi may def yoonu jàngale ni ndax du ñàkk sax élève professeur élève maître dañ ci mën a jàpp bu baax mooy lenn la ñuy def lu yem mooy dañuy jël araf bi ak masque nag bu ñu ko waxee ci wolof mooy doon voyelle tey pour nga xam ko boo leen xoolee fii arab bi dina xam bii lan la ci jàng arab ak bii ya ca des yëpp yu ñu méngale ci olof la mais arafi arab la mais dañ ko doon wax nag arafi arab la mais ci olof lañ koy jël ci misaal tey su ma ñëwoon fii nekkatuma ci wolofal maa ngi ci olof kon boo xoolee ba pa ca të ñun ci olofal lu yombul lool la ci yow léegi su ma delluwaatee ci olofal jàngale bi naka dañ ne léegi tey jàng arab bës benn maska ngir jàng araf bi bu amee maska léegi araf bi njëkk bi ban araf la bë léegi nag boo leen seetloo fi mujjantale bi dañ ne la bu njëkk mooy booy bind baat bi wala araf bi bu nekkee ci ndorteelu baat bi naka lañ koy bindee bu ci biir bu nekkee ci biir baat bi bu mujjee ak bu nekkee dafa wéet su ma ko doon jéem wax ci tubaab mooy à l'initial au milieu à la fin et isolé foofu naa ci tubaab noonu lañ koy waxee ah léegi boo leen seetloo ma ñëw ci bii li maska mooy son boo xam ne bii boo ko tegee ci araf bi ngay doog am dog moom la ñuy wax syllabe syllabe foog naa ñaari syllabe buñ ko boole ak ay moom mooy doon moom muy baax léegi ma bés fii boo leen seetloo ñaari pàcc xaw na wuute tuuti ak dafa mel ni tey boo doon lakk ak làkk la leen wuutale bu doon wolofal la masque bi la bu doon français mooy accent bay am ca làkk ca xam naa sëñ Thiam moom bu ma jumee ñoom yaakaar jox ñoom loolu mooy seen fànn moom la ñuy jàngale université comme li ñuy wax ci tubaab je parle sous le contrôle de sëñ Thiam léegi su ma continuer fii araf bii nag moom mooy boo xam ne bii ki jàng arab dana ko wax an waaye dañ ko méngaleel olof ban araf en dañ ko méngaleel kon ñu delluwaat ni dañuy méngaleel ay kàdduy wala dégtuy olof mooy son foog naa noonu son ci arab kon boo leen xoolee signe bi ba may jàngal ña may jàngal ñoom ñi ngi nekk niveau supérieur da école de formation ay élèves yu macha allah sax dama leen signe bi naka lañ koy wax ñu dem foog naa signe bi ban mandarga lay dural ci mathématique inférieur kon boobu la laa signe inférieur damay contextualiser léegi nag bu dee arab ba xëy na ña jàng oustaz dina am jafe-jafe ba ca toog boobu mooy mais léegi pour yombal jàng bi dafa am lu muy méngool tey muy ëwu effet mooy boo ñëwee bay bind doo gis ay arafi arab de
arafi latin ngay gis muy arafi ak yooyu mun nga ngir nga mën a bind léegi nga kon ne ci lu gaaw bii mooy kon li ma fàtte woon wax mooy lii mooy masque yu gàtt yi. ngay waxe waaw léegi nag moom mooy loolu xam naa du ma gën a guddal maanaam man système bi ni ma koy jàngale xam nga jàngal naa ndongo yi ba pare léegi lay soppeeku du lenn lu dul araf bi ñi ngi woon ci ba bu ñëwee ci cër dama ñëw ma jàngal ñenn ma ne leen mën ngeen ñeent yi ci des